bismillah ma jël xalima fentu way ci Seyxuna Asan Salaam moo ma tongoy bismillah ma jël xalima fentu way ci Seyxuna Asan Salaam moo ma tongoy day digle topp Yàlla moom di tere mooy bur Yàlla saagaay sëriñ bee ma tongoy day digle topp Yàlla moom di tere mooy bur Yàlla saagaay sëriñ bee ma tongoy daana ñu ñaax ci moytu ak i boro bakaaru xawra moom da ko bañoon bu wéer daana ñu ñaax ci moytu ak i boro bakaaru xawra moom da ko bañoon bu wéer bëggoon jullit ñépp texe ko taxa ñëw ci dun bi Seex Xasan Salaam yaa baax te ñëw ñaari mission la boole woon ci àddinaam xettale ñi dund ak ñi faatu ne manaam ñaari mission la boole woon ci àddinaam xettali ñi dund ak ñi faatu ne manaam kuy dund am fi jéngi boro mbaalu xaraam xanaa xamoo ku baax ka Sëñ Xasan Salaam kuy dundoo am fi jéngi bor mbaalu xaraam xanaa xamu ku baax ka Sëñ Xasan Salaam doktooru zaahiran wa baatinan la moo day dagg say jéng ba noppi may la koom amaana kook bakaar ba doy ne doo si géej Sëriñ Xasan raxas ko duy ko def ko géej baraana kook ñu ngi koy mbugal ay atiyaat ci biir bàmmeel Sëriñ Xasan jaar fa mu seet baraana kook ñu ngi koy mbugal ay atiyaat ci biir bàmmeel Sëriñ Xasan jaar fa mu seet Sëriñ Xasan yaay ramu ñi dund ak ñi dee bàyyi Sëriñ Adama moom mbiram du dee Sëriñ bi Adama Salaam yaa tax nu xam ci maam Xasan lu werte boole bokku gëm dem nga fu ne ci réew mi ngir gëstu mbiram ngir nit ñi xam Sëriñ Xasan ba boole gëm dugg nga bis ak set palaas ak njëkk njaay ngir dolli nuy njariñ ci Sëñ Xasan sa baay dugg nga bis ak set palaas ak njëkk njaay ngir dolli nuy njariñ ci Sëñ Xasan sa baay ba nga gane duniyaa la Seex Xasan Salaam waxoon ne yow lay mujj am ci doom salaam
yal na fi buur yàggal fi Adama salaam moo ki magam ak soppe yeek ahlu salaam yal na fi buur yàggal fi Adama salaam moo ki magam ak soppe yeek ahlu salaam yal na nu buur fayal nu baay Hasan salaam te boole noog moom ci ëllëg yawmal xiyaam yal na nu buur fayal nu baay Hasan salaam te boole noog moom ci ëllëg yawmal xiyaam. Hadiis Seydina Al Hasan salaam.